mi seen internet yi Leuz Info TV dellusi leen ak jàmm ci xibaar moom mii di ki nga xam moo di Maître El Hadji Diouf nag ginnaaw patriote yi nag ñoom doon ko may dara toroxal bu metti bi nga xam seen nag patriote bi nga xam nekk ab photographe daal toroxal na ko ginnaaw nag moom mii di Maître El Hadji Diouf daal bim na patriote bi rek danga may photo kii ab photographe na patriote bi nag wax na ko daal nekk daal duma la photo daat koy toroxal daal ci ay nawleem yoo xamante si nag moom mii di Maître El Hadji Diouf mooy woowee ci boppam naan avocat du peuple moom mii di Maître El Hadji Diouf daal photographe bi nag toroxal bu métti métti bu ñaaw a ñaaw toroxal ne ko daal wax ko ne ko daal lan moo tax photo la mooy daal Ousmane Sonko chaque jour rek mi ngay saaka di ko xas di ko wax ju ñaaw daal looloo tax rek photo wu ma la moom mii di Maître El Hadji Diouf nag tey gàcce gi mu am nag xuma nag fan la koy waxee mais patriote ñu ngi amal seen liggéey bu baax a baax macha allah.